chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. la docteur Ousmane Gueye di chirurgien ñëwoon tey di leen andil waxtaan ci li nga xam ne moom moo xew ci réew mi dañ di ko gis ci YouTube muy léeg-léeg ay kàddu yu ñaaw, ay kàddu yu ñàkki teggin, ay kàddu yu tooñ yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu moom di wax ne YouTube neexuta dóoral ndax raw na réseaux sociaux yu bare ci sàmm ay valeur ndax ñi ko créé di ñetti nit, ñaar ñi bu ngeen xoolee seen tur sax turu doxandeem lañ, maanaam seen cosaan du Amérique, waaye ñett ñi ko bokk créé itam dañoo def ci YouTube loo xam ne bu ngeen ko seetloo saa boo ci nit di seetaan ab film su génnee cëru sàgganu, cëru jigéen, cëru sàgganu ñaare dañ koy masqué. bu amee itam rey bu méttee métti boo ko mësee seetaan ci benn film boo ñëwaatee ci YouTube doo ko gis, dañuy dagg loole tëb ko. kon ñooñu sàmm nañ ci valeur bu baax a baax ba loolu tax na itam am na yuñ ci yokk yoo xam ne képp ku ko bàyyi xel mën nga mucc ci lu bare musal ci sa njaboot. mooy benn, loo tàmm seetaan ci YouTube daanaka moom rek lañ lay proposé, su dee lu baax noonu, bu dee safaan ba noonu. kon bu ñu tàmmalee suñu bopp seetaan lu baax ci YouTube, suñu doom bu foree suñu portable itam du ci mën a seetaan lu dul noonu. ñaareel bi, am abonnement nga xam ne kum neex boo gisee ne kii kat chaîne bi li muy wane am na solo mën nga ko abonné mu di ko boo bës ci suuf da ngay gis ci suuf écran bi fi ñu def abonnement nga xam ne heure boo ci bësee sa baaraam wan la chaîne yi nga xam ne da nga ciy abonné. boo demee bëggatoo ci abonné bu la neexee nga génn ci. waaye itam mu lu am solo te loolu moo waral waxtaan tey wi mooy soo tombee ci benn vidéo mën na laa neex, bu la neexee boobaa mën nga koo denc ba beneen yoon nga seetaan, mën nga koo télécharger. waaye bu fekkee neexu la, am na ci lu la naqari, su ngeen xoolee ci suufu écran bi fi nga xam ne fii la temps bi nekk, comme tey ñu ne 17 minutes 53 secondes, ci suuf ci sa ndeyjoor da ngay gis ñetti tomb yooyu soo ko bësee léeg-léeg mu andil la ne la sa désabonné, mooy chaîne bi la ko proposé nii da nga abonné woon ci, ndax da nga ci bëgg a génn. boo ko bësee génn nga ci chaîne booba. bu la neexee itam dan la proposé itam masqué, bu fekkee day vidéo boo xam bëggatoo mu feeñ ci sa écran, soo bësee masqué boobaa doo ko gisati ci sa écran. waaye itam am lu am solo, am na ci vidéo yoo xam ne soo bësee da lay génneel, da lay signalé ci yim la proposé. am na bu ciy wax signalé mel ne ab drapeau nekk ci suuf, soo ko bësee danaa la signaler l'image ou le titre, ndax da ngaa bëgg a wane image bi feeñ wala tur wi ni ñu tuddee vidéo bi. ci wan la juróomi mbir yoo xam ne mën nga caa tànn bu la neex. bu njëkk bi ñu la contenu à caractère sexuel, mbir la moo xam ne dafa jëm ci wàllu awra. YouTube moo la laaj ndax loolu moo tax nga di ko signaler. soo ko bësee ñoom danañ ko analyser bàyyi ci xel, su jëree dindi ñi dindi ko. ñaareel bi ñu ne la ndax day contenu violent ou sanglant, ndax vidéo bii dafa nekk loo xam ne dafa am tartar lool wala mu bari deret, lu jëm ci wàllu rey gu métti yooyu, wala nit ku dee gu métti ak coxortaange daal. boo ko signalé itam YouTube dana ko analyser, bu gisee ne dëgg li nga wax noonu demee moom ci bopp moo koy dindi. ñett, ñu ne la contenu violent ou incitant à la haine, ndax li ci nekk day lu tar wala loo xam ne day tax ak boddi konte ku bañante. boobu itam soo ko bësee YouTube dana ko analyser, bu gisee ne dëgg loolu la ku mu koy wax ci wàllu askan ak ay xeet ak wàllu diine di ci ŋàññi nit, su boobaa mën nañ koo dindi ci seen YouTube. wala ñeenteel ñu ne acte dangereux ou pernicieux, ndax day lu doy waar, lu bon, wala loo xam ne daal ak lu pernicieux daal mooy loo xam ne daal nit ku jax-jaxal di indi lu bon daal, lu bon wala loo xam ne yàq daal, lu yàq carrément.
waaw ndax luy lor la wala luy yàq carrément. su boobaa itam boo ko bësee danañ ko analyser bu fekkee li nga wax gis nañ ne am na ci dañ koy dindi. wala juróomeel bi ñu la spam ou contenu trompeur ndax da ngaa jàpp ne ñiy naxaate ay virus wala ñoo xam ne dañuy feesal YouTube bi rek ngir am ay vues ñoo ko dugal wala liñ ci bind tur wi ay naxaate la comme jékki-jékki ñu ne diw dammate na diw ndax bëgg nga seetaan ko bu fekkee da ngaa tàmm seetaan yu mel noonu nga ubbi nekkati du loolu wala ñu ne diw may na 1 milliard. nga tëb génnee dem song ko di xool ba mu jeex tàkk la ñuy wax dara amu ci bu boobaa itam boo bësee ñoom dañ ko analyser bi gisee ne titre bi ak vidéo li muy wane àndut danañ ko dindi. loolu laa bëggoon a indi ci am njàngale mi ngi ànd ak photo yi ngeen di gis kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah docteur Ousmane Gueye nekk daal du wàllu faj rek nga xam waaye macha allah yow daal sociologue dëgg nga waaye loolu mooy adduna nag waaw lu bëri nga am ci xam-xam day am solo lool waaye li nga leeral ci wàllu YouTube macha allah lu am solo lool na suñu mel mbokk ku ñu wax Pape Mor Lo dafa naa sax dara loon na ko yu mel nii def na ci ay waxtaan yu yaatoo yaatu ay jàngale yu yaatoo yaatu ci wàllu YouTube waaw yu yaatoo yaatu sax kon lu am solo la ni nga ko waxee ndax dañuy ngay wax na nga xam ne rek doomu aadama créewul dara suñu borom moo créé doomu aadama daa coppi rek daa coppi ndax boo xoolee ci nit rek nit doomu aadama daal maanaam li mu dundee ni mu dundee lay deewee maanaam li nga tey jii li ñu naan looy bañ dee fekk la ci rek bul ca nekk tey boo doon xool boo xool ko ci mag mu naag di naan damaa bëgg a jullit damaa bëgg a jàpp damaa bëgg a nang loolu la xamoon loolu la xam nga gis mag mu naag di saaga dag yi saaga ñu naan dañuy sama maama ngay saaga wala nangam xamal ne loolu la xamoon loolu da ko daan def moo tax gis nga ko xel day nekk ci xel mi day nekk ci xel mi ndax am na ko ma si nekk di ne am na benn accident bu mu yemoon accident ay xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi doon dawal oto bi oto bi defee soog xale bi li oto bi doon wax nii maanaam musique yi mu tegoon la xale bi doon wayantoo man léegi mu lay wayantoo te gis ne kon loolu gis nga loolu bañ dee fekk lañ rek bul ci nekk nga xam ne YouTube gis nga ko ni nga ko waxee noonu la demee daanaka li ngay seetaan la lay proposé li ngay faral di seetaan lu ci bëri loolu la lay proposé di la ko indil kon gis nga ko nga xam ne kon loolu ay robot la si maanaam gi nga mën a gis nga système artificiel bii rek gis nga ko loolu nga ci def maanaam yàq doomu aadama nangam waaye nag YouTube bu ñuy wax Pape Mor Lo nag wax dëgg yàlla def na ci liggéey bu mag ci li nga wax nii ak ay jàngale yu bari def na ko ci wàllu ba ci nooy def koy fayee ko ci YouTube ndax dafa am ay règle YouTube dafa am ay règle ni nga ko gis ni nga ko waxee dafa am ay règle maanaam waaw bëggul kuy tooñ wala ngay wax yoo xam ne nii wax loo xam ne nii day siwel ay xeet wala ay nangam yooyu yëpp gis nga ko ñoom daanam xam naa daal luñu système bu ñu organisé la dañ ko organisé système bu ñu organisé la te gis nga ko ñu ko moom lu ñu ay jullit waaye lu ñu organisé la ba nit ñi di ci mën a dem di seetaan lu la neex nga seetaan ko loo bëgg ak loo bëggut loo mën ko caa am lu ñu organisé la waaw gis nga kon gis nga tey lu mel nii gis nga jullit ñi gis nga ñoom daanaka ñoom jéemuñu dara ci lu mel nii créé wuñ jéemuñu dara gis nga ni nga ko doon wax ci wàllu artificiel bi gis nga ko lu ne lañ ci def ba fi mu toll def naa TikTok jël na ay décision jël na ay dogal dafa naa décemment leer loolu waaye jël na ay dogal ci wàllu kii ñi def maanaam artificiel yi IA yi lu ne ñu def ko lu ne ñu IA ko waaw gis nga ko nga xam ne lu am solo la waxtaan wu am solo bu mot a déglu la bu yaatoo yaatu wax ne ni bari na ay buntu lool waaye macha allah